Cheikh Abdoul Fatah yàlla may ko gudd fan ak wér mu yàgg lool ci kanamu kilifaam yi ñu yàgg ci kanamam sëriñ bi nee na ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ci ñu turu sëriñ Xaadim ak ci turu boppam di jiital ci nuyoo bi suñu Aliou bopp amul li nga xam ne mooy chef de quartier bi ak seen njaay ñu mu dendal ak seen baay Birame ñuy jóge Thiès ak mboolem ñi ma àndal te bàyyi koo Thiès ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Xaadim di leen sant ci turu sëriñ Xaadim waaye nag di jaajëfal sëriñ Moustapha ma doon waxtaan waaye nag di nuyu Serigne Souleymane mi nga xam ne mooy njiitu daayira soppe Cheikh Mamadou Fadal bii Serigne bi nee na mu ngi lay nuyu di tëdd Serigne Xaadim di la sant ci turam di rafetlu jotaay bi ak tuddee ngeen ko tuddee Cheikh Abdoul Ahad merci Moussa Serigne bi nee na mi ngi lay jottali nuyoo ci sa waajuram Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad sëriñ bi ñu ngi koy nuyu di ko sant ci yëg bi mu yëg bis bi rek su ko yëgoon rek ñaan day doy sëkk rawatina nag yewat na mu yëg ko yabal doomam mu ñëw loolu doyatu ko mu yabal Cheikh Moustapha mi nga ñëw wax fi wax ji nga fi wax mooy wax ju am solo lool nga xam ne doyoon na sëkk lii nga wax fii ci ko Cheikh Abdoul Ahad ak ay dénkaaneem ba jotaay bi yemoon fii sax lépp mat na li nga tax mooy li ngay tax ñuy tuddee kilifa bis waaye ñu koy tuddee ko mate muy Cheikh Abdoul Ahad ma doon kenn koo xam ne jàmbaar joo xam ne bokk na ci jàmbaar Cheikhul Khadim diggante mag sëñ Fallu nag mooy diggante bu am solo wax dëgg yàlla kon nag lii ngeen def yéen waa daayira bi neex na sëñ Khadim neex na sëñ Galas mi lool ko xam diggante mag Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Amadou Fadal di ngeen xam ne lii ngeen def loolu rafet la kon nag sëriñ bi ñu ngi ciy sant bu baax waaye nag bañ ko tuddee ba noppi sëñ Moustapha mii ñëw wax fi li nga ko wax mooy wax ju am solo wax fi jikkoy Cheikh Abdoul Ahad ak ay ndénkaanam loolu rek lu am solo la kon nag liñ fi wax nii nan ko dégg te jëfe ko loolu la waxtaan bi jariñ buñ la waxalee ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad ak mbaaxam ak ay dénkaaneem la ca am solo mooy nga jéem a roy ca mbaaxam nga ak jikkoom yu rafet ya ak dénkaaneem yu am solo ya kon nag yàlla nañu yàlla xëy ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy topp la ca gën a rafet ndax sa wax ji kat lépp rafet kon nag jërëjëf waa daayira bi sëriñ nee na jërëjëf jëf def ngeen lu am solo yal na leen yàlla fay rawatina nag diggante Cheikh Abdoul Fatah ak Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad nekkoon waajuram bëggoon ko lool ñu bari xam na ko ndax yàlla dimbali na ñoom nii sëñ bi daa toog ci buntu kër gi waaye bu fa masaa romb day taxaw moom
seen blaat bu ma saa romb seen bi faraa ci bëgg kër gi day taxaw nuyoo moom lëngu ko ndax bëgg ko bëgg ndax firnde la ci Touba Ndigal Guèye ba ko fa Cheikh Mouhamadou Fadal yóbboo di ko santloo keroog ba mu koy sant ba mu ko waxee nag fa am semaine taal fi taal boo xam ne bu mu fay ba semaine bi matee keroog ba mu koy léemu si Cheikh Abdoul Ahad la àndal kon nag loolu firnde la ci diggante Cheikh Abdoul Fatah ak Cheikh Abdoul Ahad wax nañ ne ba waxam sëñ Abdoul Fatah nettal na ne ñam àndaloon kenn ku nekk dala wax na la jàngal saar sàngam waaye ba mu yegg Cheikh dana ko jàngal saa woowee kon nag loolu sekkal la ñoom ñaar ñoo xam muy sëñ Fallu Cheikh Abdoul Ahad te sëñ Fara wax na ne fu mu ko masal nuyoo moom da ko def ne ko mbaa fa ma àndoon sëñ Fallu sa wajur mbaa dëkk ko fonk ko sëñ Fara ne ko waaw kon nag loola firnde la ci lii ngeen def ni waa daayira bi lu neex Cheikh Abdoul Fatah la sëñ Fara day wax ne ak taalibe Cheikh Abdoul Ahad rek laa ci roy kon nag loolu lu rëy rëy kon nag jërë ngeen jëf lii ngeen def am na solo lool rafet na lool itam nee na xolam sedd na ci buy itam Serigne Khadim it xolam sedd na ci buy di wax nag li ñu wax si Baye Birane nii ba tax ñu jël tey bis bi tuddee ko li ñuy wax ci moom doy na sëkk royukaay moom Baye Birane ndax loolu moom la ñuy xaar ci magum taalibe te it sëñ Galas ne lii ñu wax ci Baye Birane moom it loolu rek la xam ci moom ndax ci kër sëñ Fara la ko ràññee te booba nee na taxul seen at bari te boobu ba léegi waxtu wu nekk ñu ngi koy firndeel di gën a fonk sëñ Fara ak ñi nekkee kër sëñ Xaadim it sëñ Galas nee na bëgg na ci lool sa taxawaay rafet na lool itam sëñ Galas nee na mi ngi lay sant bu baax Baye Birane ci turu sëñ Xaadim ak turu boppam da rafet lu taxawaay bi dina ñaan suñu borom yàggal la te may la wér ba li nga yéene def lépp nga def ko yéen waa daayira bi tam sëñ Xaadim mi ngi leen di sant da rafet lu seen taxawaay ndax xam na ne liggéeyal sëñ Fall yaatu na lool kon nag su ngeen ko jëlee moom sëñ Xaadim muy seen jëwriñ ci toolu Cheikh Mouhamadou Fadal kon amee nañ ak cant amee nañ ngërëm nee na mi ngi leen di sant ko suñ xam ne mi leen sant leen gërëm ci seen taxawaay ci bis bi nga xam ne amul lul moom ci bis yi nga xam ne amul lul moom mooy màggal gu mag gi ak Kazu Rajab ak gàmm daanaka lépp di ngeen a koy def kon nag ñu ngi leen di xamal ni màggal ji ñaa ko fee nekk rek moo teew mu teew fi waaye bu fi nekkoon moo teew waaye nag xolam mi ngi fi yéene mi ngi fi démb la ko woo wax xamal ko ne ko su ma fa nekkoon ni yow sëñ Galas yaay kilifa bi kon nag boo fi nekkul it lépp a ngi noonu say loxo sëñ bi ne ko incha allah soo ma wuutoo it naa ma fa waroon taxawee rek laa fay taxawee kon nag sëñ Xaadim na ngeen sant bu baax na ngeen xam ne am ngeen jëwriñ ju mat jëwriñ mais nag sëñ Galas nee nanu xam ne am nañ ñun jëwriñ ju mat jëwriñ waaye moom da koo jege waaye nag lim xam sëñ Xaadim lu bari xam nañ ko du lépp ko jege sax a tax muy wax du moo tax mu di ko sant waaye jikkoom la ak jëfam ndax taxawaayam ak taalibe ku ne xam na ko loolu it
Serigne Saliou Mbacké mu baax ma yàlla dimbali na ko ba moo na ko Cheikh Abdoul Fatah joxoon mu tarbiye ko tarbiye bu am solo kon jikkoom bi rafet ak koyofam ak taalibeem boo ko gisee da nga xam ne kon waajal la kon tarbali itam ku mu war a jox cër ku ne jox na la cër ab taxawaay rafet na lool ci Sëñ Abdou Fatah taxaw na Sëñ Abdou Fatah taxawaay boo xam ne fi mu ko fare fi mu fare Sëñ Abdou Fatah kenn mënu ko caa wuutu loolu sëriñ bi Sëriñ Fatah xam na bu baax a baax ne waxtu wane Sëriñ Fatah day wax loolu kon nag nanu xam ne am nan ko baax nan ko gën a fonk gën ko jàpp te xam ne bokk ci ñi nga xam ne day ndax boppam mukk sëñ bi la ñuy wax te loolu moo am solo ndax sëriñ rek moo fi nekk kon nanu góorgóorlu bu baax gën ko fonk xam ne am nañu kilifa ku am kilifa nag ku am kilifa gu mat kilifa nag yombut kon nag bu la ko yàlla jagle war nga caa góorgóorlu bu baax te fonk ko bu baax a baax xolam daal seet na bii xëy na waaw yéen si xarit lii nag mooy bis boo koy tuddee da nga koy tuddee ku ko mën a tuddee te li si soo wax si la rek doon na sëkk am jàngat na moo xam ne doy na sëkk mu taay bi yem fii magal ko daal di mat sëkk incha allah alhamdulilah yoon waa ngi nii rek jërë ngeen jëf suñu xol seet bi bu yee yal nañ ko téewe dégg te yàlla bu kenn manqué yàlla na ñëpp wér am ay xéwal wërsëg bu yaatu kenn ku nekk li nga yéene liggéey Sëriñ Tuubaa nga liggéey ndax ku ne xam ne taaliba yi seen xol ak seen yéene nag weesuwul liggéey Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk boo sañoon ci taaliba yi kuy liggéey Sëriñ Tuubaa ku koy liggéeyal lu ñu koy liggéeyal yow yaa koy ba sa bopp yaay wax ñaata la ñu wax la nga jëf ko kon ku ne xam na ko jigéen taaliba yi kon yéene yi li muy rëy rëy dara ci suñu borom yàlla na ko suñu borom def ñu ko bëgg sëñ bi ne mi ngi jégalu ndax sëñ Abdou mi yàlla da koo booleeg moom bu yàgg dana nekkee ay jëmm ba nu nekk ay jëmm fi nekk say boxal boo waaw boobu ne suñu borom boole bu yàgg ba mu dikkee ci dëkk bi ci dëkk bi tuddee na ko doom kon nag loola kon kóllëre la sëñ Lo ak sëñ Cheikh Ndiaye sëñ ñu ngi sant ñu ngi leen di nuyu di leen sant yéen seen taxawaay rafet na lool seen jumaa jooju ngeen misal ci dëkk bi yàlla na koy def jàmm da leen ci yéen it koy def xam nga doomu aadama moo bindoo noonu moom sax dafa am loo xam ne alquran ci kàddoom la ne waxee ñun ñi nga xam ne ñooy donga yi ci Cheikh Mamadou Fadal lii mu seere ci rakkam noonu lañ ko mën a waxee mooy lu jafe lool te bi mu koy wax ku ne xam ne ci xolam la génne waaye xam nan nag diggante suñu xarit ak suñu Fatah seen galas bi ca Daaru Minam ba léegi ci toppante gi wax naa ne bi sëñ bi njëkkee ñëw dindi kër sëñ Talta dëkkoon kon loolu doy na sëkk ba bi mu nekkee la mën a nekk ci kër boppam ñu ànd boo xam ne ndax ñun léegi ñu ànd ak ñoom fanweeri at ndax 94 ba 2024 yaakaar naa fanweeri at la te mosuñoo gis ci ñoom lu dul doon benn rek doon benn waaw kon nag li nga xam ne man la war man suñ solañ bi te lottu ci
te sëñ Baye Birane nii am addi ju masaat léegi loolu sëñ bi santaane wu ko waaye nag tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat sëñ mu taxa def ne maanaam aaday murid moo joxe addiya kon dañoo bëggoon ci dal rek ku ci nekk lamb addiya yoo xam ne këyit lay doon ñu dajale ko jox ko sëñ Galas ni addi sëñ Tuubaa ndax loolu mën a wax ku fi nekk nag laaj na la ko waaw. na am ñu def soxna yi